khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg khelcom matin abonné leen khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg ne ngi ànd ak khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo daa nara saf-sàpp ci réew mi de bés bi la journée élection locale yi daal moo bëri secret ndaxte Pape Diop ñi di bokk gis juróom-ñeenti liste la samp ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ci fukk ak juróom-ñeenti commune yi nga xam ne ñoo sekk département bu Ndakaaru kon lu toll ci fukki commune Pape Diop amu fa liste yéegle kaay groupe immédiat bi ne ndax Pape Diop mi mën na nekkaat meeru Ndakaaru capitale bu Sénégal yàlla rek a xam ca Cambérène gars yi benn liste lañu bëggoon a samp waaye nag loolee antuwul ndax juróomi liste ñoo sampe waxtu wi di xëccoo photo yu meeru Cambérène ba yéegle kaay groupe immédiat bi yamu ca ndaxte nee na nag fitna gi daal ma ngay jax-jaxi ci wërngal gu mujj ci élection locale ci capitale bu Sénégal ndaxte démb ci Ndakaaru guerre bu saf sàpp moo jolli diggante farando Aïssatou Fall di candidat Yewwi ak Jean-Baptiste Diouf maire sortant bi nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yu dëgmal yëglekaay bi ne gaay na ñoo doon reyante ba juróom-benn nit ñoo ci amee gaañu yu tedd ñoom ñëpp ay farando maire bi lañu juróomi nit ñoo amee gaañu ca Pikine Est ginnaaw jàppante yu doxoon diggante waa Yewwi ak waa Benno yëglekaay groupe immédiat bi yamu ca ndaxte nee na raag ba démb nag ay paaka ki jaasi naka noonu xeer yëpp doon jalaa ñëw démb ci fitna gi nga xam ne moo jolli ca Pikine Est am na itam ay oto yoo xam ne gaay dañ ko tojote rajaxel lépp ba dara desatu fa waa lii tamit mbaa jàmm la vox populi ca Mbàkke juróom-ñetti nit ñoo amee gaañu ci raag bi nga xam ne moo fa sampé diggante waa Benno yi ak waa Yewwi Walf Fadjri boobu ci Kër Massar ma ngay jax-jaxi ndaxte démb tàng jër la def diggante waa Benno yi ak waa Yewwi L'Observateur ne lu wax ji bëri nga yëg nga ñàkk yëg deret gu bëri moo tuuru ci campagne électorale yi jëm ci élection yu jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ndaxte yëglekaay bi nee na juróomi nit ñoo amee gaañu yu tar ca Pikine Est ñeenti nit ca Malika yëglekaay bi ne Ousmane Sonko ñu dal Pastef bu dee bëgg na bakkanam nag bu mu teg tànkam mu ci Guédiawaye ndax gaay yi la jóobi nee nañu bés bu tegee tànkam ci Guédiawaye Ousmane Sonko dina xam ne lépp a dëgg laa tur bi ne fi nekk kay yemul rek ci Ndakaaru ndax ca Ndar géej tam jël na wàllam ndaxte benn pick-up bu Benno Bokk Yaakaar moo foncé ci kaw caravane waa coalition gox yu bees gaañ fa benn xale bu jigéen ba mu amee ay jafe-jafe yu tar ca Ndar géej Bamba Fall ci l'info ne fitna gi yëpp jaajaxe ci réew mi lu ñu njaak njiitu réew mi Macky Sall nee na mooy njaak ginnaaw bu ne sampé baro du feuille ci Sénégal ne looloo waral nag fitna gi di sekk jéego bés bu nekk jëm ci kanam Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo nekk ci xër bu njëkk direct news muy xamal gaay bi nañu waajal ndaxte nee nañu li am nekk ci Médina daal duñ ko bàyyi mukk mu sedd ba tax ñu ne taxaw tem la ñu def lu gaay Bamba Fall bax rek ñu ngeer ko yëglekaay bi ne sagara ngay xëy ci Médina ndaxte ñaari coalition yi ci defal dugg saf sàpp nag lañu jëm ñu dem ci L'As Quotidien fekk fa waa coalition Yewwi ak meeting gi ñu amal ni ki démb ca Parcelles Assainies ci terrain ak APS yëglekaay bi ne Barthélémy Dias ibn Jean-Paul Dias candidat Yewwi ci maire bu Ndakaaru démb nag mobilisation wurée la ñu amal ndaxte démb wàcce nañu Parcelles Assainies ci teewaayu Ousmane Sonko Khalifa Sall ak gaay yi nga xam ne ñooy ponkoli sekk coalition Yewwi Askan Wi L'As ne soo leen bëggee dégg dëgg na xam ne démb Barthélémy Dias kon mbooloo mu takku ñoo ko gàttandu teeru ko ci bu muy ñëw ci meeting bi nga xam ne la ñu amal démb ca Parcelles Assainies jamono jooju jaxle ina càmmi samp ndëram ci maire bu Sicap ma ngay woyal porte à porte yi ak waxtaan ak askanu Sicap gépp ngir ñu samp ko ci bopp maire bi critique ne en tout cas daal Barthélémy Dias ibn Jean-Paul Dias démb mobilisé na mobilisation gu rëy ginnaaw meeting de culture gu ñu amal ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Vox Populi nii waaye Yewwi kay démb wane nañu seen bopp ci capitale bi ginnaaw meeting gi ñu amal démb ca Parcelles Assainies te bu ñu sukkandikoo ci Jamil Si nekk candidat Yewwi ci Parcelles Assainies nee na nag mbooloo mu takk wi mooy firndeel ni askan wi tànn nañu ba noppi te waaye Yewwi dañu tànn Barthélémy Dias ci l'info nii élection locale yi teru ci Sénégal ñaari fukki fan ak ñett ci weeru janvier ñaari pexe rek mooy am benn bi nag mooy mu dem ci bureau 22h lu ko mooy nag mu dem ci kaso ba Ousmane Sonko ne gaay bu ngeen bëggee nag soppite ci bopp réew Sénégal ci atum 2024 loolee nag ci élection locale lay tàmbali jëm ci élection présidentielle yi ci atum 2024 Vox Populi ak l'info nii guerre bi nag tàmbali na diggante Moussa Sy ak Amadou Ba ndaxte ñaari gaay may tawuñu lenn kàddu gu dem beneen dikk Moussa Sy ci laas ni Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye nag dañoo dumóoyu gaay ci coalition bi ginnaaw guerre wu ñu samp seen diggante coalition yi yëpp ngir xëccoo maire bu Parcelles Assainies ak maire bu Dakaaru capitale bu Sénégal Le Quotidien ginnaaw génn yi nga xam ne Ousmane Sonko njiital Pastef def na ko ak Barthélémy Dias waa Benno nag tontu nanu ndaxte gaay nee na dootu ñuy bàyyi ci leen muy sedd ku leen ko timbax ñu di mbax la ko Abdou Karim Fofana ci Le Quotidien Barthélémy Dias maire bu Mermoz Sacré-Cœur nekk candidat Yewwi ci Ndakaaru amul programme ndaxte programme am weesuwul sànni xeer Macky Sall ak jëli kàddu yu ñagas di ko teg ci dërëm nguurug Sénégal gaay Lat Diop yi nekk ci Guédiawaye ne dootu ñu bàyyi mukk ñuy song seen kilifa gi di Lat Diop ndaxte nee nañu dootu ñu may leen Ousmane Sonko ndax lu ñu yàqati seen njiit li di Lat Diop kon danañ ko defante ba mu saf-saf laataa ñu dëj Ousmane Sonko ñu dal Pastef ci àndam critique ne Abdoulaye Diouf Sarr nag waa Yoff samp nañ ko ci boppu mairie bu Ndakaaru source ne Abdoulaye Diouf Sarr kay waxtu wi kay confiance dëgg nag la àndal jëm ci élection locale yi ndaxte nee nañu ndam li moom féete na seen bor ba noppi nañu ànd ñun ñëpp dem ci Vox Populi yëglekaay bi ne fanweer ak juróomi membre yu kara sécurité yi nag léegi bàyyi nañu leen waaye nag ci contrôle judiciaire la ñu nekk ay dossiers yu tàng jër te bëri moo nekk ci loxo justice yoon bu Sénégal la Tribune ne dossiers yooyu nag moo tënk justice bu Sénégal gàttan ko ba justice bi nag waxtu wi moomul boppam maanaam ci kaw gàttal indépendance de la justice ci làmmiñ rek la yam
jox ko cousin bi réer la xaalis bi Amadou Ba jàpp ko duma ko ba mu nekk ci coma ñaari fan la ci teg waa ji dee mais da ngay seet loolu rek. jaajëfal ko. gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal